salaam sama gaay comme ni ma leen ko waxee woon léegi seen émission sama métier te ñëw doxantu ba côté Parcelles fii xam nga am beneen ndaanaan bu mu fi fekk xam nga bàyyi ko mu présenté wu sëñ bi da nga def. sant yàlla yaaram. naka liggéey bi. waaw ñu ngi ci di jéem rek di daanoo ko jug. mbaa yaa ngi am jàmm bu baax. waaw sant nañ gërëm yàlla suñu borom. tur bi ak foo nekkee. man Baye Demba la naa 24. waaw. te dañoo ñëw tey seet la ñu fekk la dafa mel ne da nga yëngu ci wàllum ñaw ñu gën ko xam ci tailleur ñu bëggoon tey waxtaan ak yow ci sa cadre métier ak loo xamante ni ñëpp dañ koy yëgandoo askan wi yëpp comment nga te daal loolu moo njëkkati woon quoi. dëgg waaw loolu dañ ci war a mën a waxtaan. kañ nga commencé si métier bi ak la moo la dugal ci métier bi. métier bi commencé nañ ci ak diir de biñ paree ci lañ jublu ci lañ nekk daal di boobu ba léegi suñu bëgg-bëgg la tamit en même temps. ndax ba nga commencé sa métier ba léegi nii day tolloon ñaata at fi mu nii nga ci defagum quoi ci métier bi. waaw ñu ngi ci bëgg a diir de ñu ngi ci bëgg a yàgg moom wax dëgg depuis suñu tuutàng ba léegi nag après bi ñu dëgëree ci lañ jëm jublu ci di ci saytu di ci dund lu neex di ci dund lu métti en même temps. waaw bëri na gàllankoor parce que métier bi la boo xam ne métier bu doy waar la nekk na métier bu xaw a doy waar daal benn instant da ngay naxante rek après ngor moo la ciy bàyyi xam nga kumba moo la ciy dugal mais ngor moo la ciy jàllale quoi neexul nag niru na ko nii mais niru ko tamit benn instant ay kii la rek àdduna moom baaxoo na ko mais nag métier bi yaa am nga xam loo xaw a doy waar quoi. léegi sa métier bi yow yan modèle instant yi ni ñoo gën a nekk au top yow la gars yi clients yi gën a soxla yooyu noonu quoi ak tamit ñaw wi ak ñaw bu njëkk ba ñaw léegi nii ndax ute na ba tey wala nu mel na mel ba tey. non démb taxul ñu ne tey affaire yi wute na bu baax sax parce que soo xoolee la démb xool lu tey rek da nga xam ne du doon benn actuellement maanaam métier bi mu ngi gën a avancé mu ngi gën a dox moo waral après affaire day am changement quoi moo indi changement bi nii benn instant noonu la demee mais actuellement nii moom moo fi nekk moom li fi nekk nii moo gën a pire la jiitu woon. waaw ba muy dëgg parce que temps bi moo toll foofu jamono ji de. mës nga ñawal nit mu ñëw ni li nga ma ñawal baaxul wala nga ñaw ba pare mun la non li mu waxoo ma woon lii xam nga fii day loolu dafay am mënul ñàkk quoi ci sa métier. si waaw loolu mënul ñàkk defar da nga am ay clients yoo xam ne moom maanaam ay plaignants la ñuy doon loolu seen mbiri bopp la parce que du lépp mooy neex ñëpp da nga leen di wax li après ñoom ñu indi la leneen loo xam ne mooy loolu mais da ngay négocier da ngay naxante parce que du ñëpp daal. du ñëpp am na ñoo xam dañuy correct am ñoo xam ne normal tey dañuy ñëwee nii suba ñu ñëwee nii dafa am nooy doxee ak ñoom rek pour génn ci da ngay négocier ba génn ci mais ñoom ñëpp bokkuñu jikko bokkuñu gis-gis quoi parce que àdduna foofu la toll dañ lay débat ñu lay plaignant yoo xam ne carrément ci ñoom lay jóge débat nag yéen yëm yaa ma gën a xam parce que suñ job bi moo demee noonu loolu mu mënul ñàkk gàllankoor moom dañ koy am moom dañ ciy am bu baax sax ku lu téyër nag xam na ko débat nga may client yoo xam ne maanaam seen complication doxee na nu ne chaque jour dañuy ñëw sax pour indi la ay problème yoo xam ne maanaam du sax sa joob ak ñoom mais ñoom da am na ñuy ñëwee quoi yow da ngay négocier ba génn ci da ngay yaatal sa xol xam nga ku nekk nga ànd ak moom ci ni mu ñëwee ci yow rek su indee sawara nga naxante ak moom négocier pour egg fi nga jëm parce que maanaam ñoom ñooy roy quoi. xam nga des fois client yi kaas naan non ñun téer yi ñoo ñuy tooñ parce que dañ leen wax ñaw bi nangam la ñu fay lool noonu ba pare ñoom ñuy wax jour bi xam ne du jour bi bu jotee duñu gis suñu ñaw wala ñuy tàddeel affaire noonu quoi surtout événement tey bu ñëwee tey noo koy jëflanteet événement comme lu mel ne tabaski wala Korité dañuy soxla ñaw yu bari wala ay gàmmu màggal comprendre nga léegi xam nga yooyu noonu tey jii yan buuxante ngay ëpp yi ngay jëflanteel fii sa place bi. waaw mais événement noonu la demee événement moom porte mënoo ci génn te doo am ay coow parce que faussement yenn business yi loolu mooy indi seen problème am na ñoo xam ne ci tardement yi nga leen di jëlee dañuy bàyyi ba ñu fees ñu ñëw jël ak explication mënoo leen a ñàkk a jëlal da nga leen di jëlee mais après dootu ñu gis yow da nga leen a dimbale woon après dañuy gis ne force la comme jox nañ la sa moonin jox nañ la benn business après dañ lay bëgg a taxaw indi la ay fitna événement fitna kese la soo muusee xam nooy doxee rek dañ ciy génn mooy loolu suñ job moom loolu rek dañ ciy jàngoonteel parce que du client yëpp nga mën a delloo seen business am na ñoo xam ne mënoo ñàkk nga jël seen business te soo ko jëlee pour xalaat mooy am na ñu jéegi pour dimbali leen mais après coono la lay mujj dikkee coow lañ lay mujjee indil yenn bengañe nga yoo xam ne moo la tey bu nga koy jël danga ci dimbal dong moo la ci dugal mais nekkutoon ne da nga ñàkk liggéey période boobu noonu yaa ngi liggéey mais da nga leen dimbali mais dootu ñu gis loolu comme jox nañ sa moon lañ lay sëkkatal ci noonu la ñuy doxee quoi. waaw xam nga gars yi moom mooy loolu des fois dañuy liggéey yow comment nga yow loolu soo waxee dara comme léegi da ngay benn client day ñëw ne la dama bëgg ñëwal ma lii
soo ko facturé prix te mu nekk naan dafa cher affaire yooyu noonu quoi. waaw loolu moom mënul ñàkk da nga leen di facturer prix ñu naan la ay dafa seer te mais nag dañuy jàpp ne yow moonin bi lépp ci yow lay féete mais problème bi mooy suñuy bagage ñoo seer jamono jële suñu bagage yi dafa seer suñu lépp maanaam dara nekku ci lu yomb jamono ji mais série yi bagage yi seer na suñuy machine tam ko zaali ko na ko noonu ak yeneen i business xam nga di nga jël nit ci ñaw sax ba pare doo ci am dara mais di jàpp ne moom fay na la moonin te fekk na fayu la dara lim la fay dañ ko séddoo mais série bi léegi li nga consommé ko ci courant bi après coono nga kese nga ciy dessin da ngay pare événement doo gis dara te yu bëri xam nañ loolu mais dañuy sant yàlla daal ñu ngi ciy sant suñu borom bu wër. parce que yàlla sant yàlla. te ñun ñoo ko opté quoi ñun ñoo ko bëgg di ci dox xam nga lu mu métti dañuy muñ rek te xam ne àdduna noonu la doxee quoi waaye. mbaa fii nii dool am jafe-jafe courant quoi des fois ngeen engagé liggéey boo xamante ni fu délai boo dee jot noonu xam nga courant di leen tardeel wala xam nga yaa ma gën a xam daal. ci atelier bi ak secteur bi fii nii koñ bi fii bruit bi xam nga machine moom mooy loolu bu tàkkee moom day bruit yooyu noonu ak cité bi fii nii nga nekkee fii ba amoo mosoo si am benn problème rek benn. non wax dëgg aw ma ci benn jafe-jafe cité bi am bëriwul coupure duy bëri coupure te waa koñ bi tamit am nañ xel ay doomu aadama lañ quoi ñoom dañoo xam ne carrément job bi rek moo la ci tax a jóg xam nga ñoom amul benn problème amu ci benn jafe-jafe wax dëgg na yàlla waaw ñoom moom wonuñ ma leen luñ ma wonoon depuis ba léegi ci loolu lañ nekk amuñu changement amuñu problème ak man yaatal nañ lépp daal wax dëgg ak waa kër gi ma nekkal tamit kazaalika ñoom tamit comprendre nañ da ngay ñaw ba fajar sax indi bruit indi lépp mais taxul ni taal say rajo def lépp mais taxul sax kenn di la sa xaj xef wala mu la ciy wax dara quoi wala mu la ci xool da nga koy déranger wala non ñoom moom am nañ xalaat boobu noonu am nañ xel mu toll noonu da nga ciy nekk la sab kenn du la wax dara soo paree rek da ngay baalu ak te da nga xam ne job la nekkoo di caaxaan nekkoo di nekk ci affaire ñàkk fay la daal. xam nga fii Sénégal tàmm nañ suñu gisee maanaam koo xam ne dafa yor atelier di liggéey dañ koy xaw a xeeb quoi man dama seetlu loolu dañuy gis xam naa ni sa gabarit wala sa place wala lenn ñu xeeb la quoi ba yaakaar ne yow yenn ñaw yi waroo ko mën a engagé wala waroo ko mën a téye di ko ñaw quoi. waaw mais loolu seen gis-gis la rek seen gis-gis la mais ñi xam moom xam nañ ñi xam moom xam nañ ba pare te ku ci dugal sa alal ci man tamit wax dëgg ku ci dem da ngay dellu si waat loolu moom suñu borom def na ko loolu dama koy sant yàlla bu baax parce que sa métier moom daanaka amul leen loo xam tey dama ko ci réer dugg naa ci sama bëgg-bëgg mais maa ngi ciy sant suñu borom bu baax amu ci loo xam dama ko ciy tiit wala dama ko ciy ragal noonu ñeme naa li ma ciy def lépp te dama ko mën du ma ko ndam moom day doomu aadama ma koy wax mais nekkul man maa koy wax sama bopp waaw ku ma ci mës a jànkonteel amoon lu ci métti moom noonu. est-ce que loolu caméra bi tiim nii moo tax nga non lii. non même pas du caméra bi sax du caméra bi àdduna xam nan parce que ñu ciy bëgg a diire tamit en même temps di dox ak moom di egg si nii te dañuy ñaan yàlla egg ci feneen ak feneen fu bokkut ak fii incha allah waaw loolu moom suñu borom lañ koy ñaan rek tey sabablu tamit suñu borom jàppale ñu daal. léegi yow yaat sa apprenti yi fii ngeen nekk di liggéey doo amoon ñoom benn problème comme ça nga liggéey ñoom fennement jot ñu da ngay wala nga leen di fay wala da ngeen xool soo wàccee nga xool la leen jox wala ngay bàyyi ba fennement ñun dajale fa am loo leen fay wala par salaire la ñuy fayee ko wala da ngay xool ni dañuy liggéey noonu rek pour def seen bopp yi dara quoi. waaw noonu la demee nekkul loo xam dañ leen di fay non parce que dañuy liggéey suñu liggéey après ñoom métier lañ bëgg tey au contraire ñun ñoo waroon tax retourné ñun ñu ñuy fay parce que ñun ñooy consommé suñu courant ñun ñooy jël suñu xam-xam di leen ko jox mais nekkul tey loo xam ne tey ñun dañuy xaar ñoom dañuy xaar ñun ñu fay leen tey paiement su amoon ñun lañu waroon di fay mais nag ci gàncax boobu noonu moom kii wun am dinañ jël métier jox la ko normal su événement ñëwee ñu bokk lu ñu am après ñu seet nuñ ko defee rek incha allah jox la métier jox la lépp tamit am pour su ëllëgee soo demee nga mën a joxe ñeneen tamit te bañ cee xaar dara ci ñoom tamit. est-ce que yow mos nga liggéeyal nit mu war la jox sa xaalis di la xaarloo naan la xaaral ba nga mujjee découragé wala nga mujjee amoon moom problème wala leneen am ci quoi. non ñun loolu moom bari na ci job bi mais duñ jaral problème dañuy mujjee noppi rek ceene après xaar ba beneen yoon am na ñoo xam sax dañ lay ameel sax gan su waaye seel mais nag teewul du la yàqal dara da ngay nekk ci li nga nekk rek parce que àdduna moo doxal noonu ñoom nit ñuy amelee di ñu seey ñun tamit noonu la ñuy amelee ñeneen tamit xam nga mooy loolu àdduna noonu la taajoo quoi. mais yéen seen métier bi nii est-ce que client yi dinañ leen mën a comprendre quoi comme si que léegi comprendre leen mooy que ni léegi ñaw yi ngeen war a ñaw ngeen ñëw ko pare nii moo leen jox seen xaalis téye leen ko ngeen war a wala fi nga nekk nii da nga sa kër la seen kër la wala. non du suñu kër dañuy fay location dañuy jënd courant dañuy def lépp xam nga ak leneen lu ñuy xaar tamit ci ginnaaw mais mënul ñaak ñoom ñoo ñu war di comprendre tamit loolu moom mënul ñaak mais ñoom ñoo ñu war di mën a comprendre parce que des fois da ngay gis nit mu amee la dem taxaw fee ne
ñaw nga ñawal ko ñaw xew mu amee la dem taxaw fee di baadare mais pourtant mënoon na fay téer ba pare non du ko def après naa la wéeb lañ lay wax dem taxaw fee di baadare ci xew mi mais pourtant la nga sol noonu yow waroon nga mën a fay téer bi la nga mayee fee sax moo ëpp yow la nga waroon fay téer mais duñ ko def duñu bàyyi xel sax ni kii nii am na leen lu mu war a defi te am na nooy doxalee rek après mooy loolu parce que àdduna moo tool foofu quoi te am nooy doxalee xam nga dafa bëggee wala dafa tiit wala nangam ak sangam fekk na du loolu parce que da nga nekk ci place jàmbur kooku noonu tam am na lu mu ci soxla yow tamit am na loo soxla te weer da nga war a mën a fay courant su jeex da ngay chargé kër nga yor ay waajur ñu ngi lay xaar te am na foo war a egg sa àdduna te loolu yaa ko defar sa bopp tamit en même temps. yaa sa gars yi di liggéey fii nii seen liggéey bi nan la mën a fonctionner quoi ndax da ngeen di nekk benn global nekk benn di xàccandoo dóorandoo wala kii day yor da ngay yor liggéey bi jox kii mu gérer lii kii gérer lii wala yéen a koy sotandoo pour dóor ko mu daan. non noonu la mën a demee ku nekk da ngay nekk ci li nga nekk rek après suñu paree ñu ñëw daje kii dañ lay jox lii nga liggéey kii ñu jox lii nga liggéey. dama féetewoo wàllum dagg bi. waaw actuellement man maay dagg moom waaw. ah dégg naa ñooy kuy dagg moom xam naa moom war na mën a créer lu rafet. waaw ñu ngi jéem rek ñu ngi dagg di créer gars yi tamit ñi mootale tamit ñiy ñaw tamit ñooy mootale tamit de parce que mën nga dagg mais ñoom tamit ñooy mootale waaw ñoom ñooy mootale seen xel quoi. jamono ji est-ce que am na ay modèles yu xam ne nii moom la dëkk bi yëpp ñu si bëri mu lañ taamu di ko ñëw nii comme tey comme ñun ñi nga xam ne ay góor lañ tey ñuy soxla ay cos ay veste comprendre nga wala ñu soxla ay près du corps yu rafet affaire yooyu noonu quoi. waaw costume africain yi instant ni actuellement baale yi moom la ñu taamu di sol moom la ñuy taamu di sol fii laa fi nga mën taamu di sol actuellement moo nekk au top pour góor ñi su nekkee jigéen ñi moom ñoom xam nga ñoom moom seen tisi amul fenn fu mu taxawee ñoom lu topp tisi xew la ñuy topp ñoom tisi yooyu rek ñoo leen di génnee ko. est-ce que mos nga am client boo xam ne day ñëw ni la man yaa may jëndal tisi defar ma lépp ñëwal ma ko lépp nga mun nga comme ça ngeen waxtaan ba lépp mun la temps nga ne ko temps la mun la fay la loolu. waaw loolu day am sur commande débat nit envoyé la dara nga ne lii dama ko soxla mais yaa may jëndal lii ak lii nga ne ko temps après ngeen daaneel su ko defee nga job livré ko mu pare dool la sa monin. léegi est-ce que boobu noonu gënul nit indi tiseem ba pare fay la nga liggéeyal ko wala ñaari benn la rek. waaw daanaka ñaari benn la moom wax dëgg ñaari benn la lu ci wute moom bariwul moom waaw ñaari moom benn la moom. est-ce que yow mën nga liggéey nii ba pare mu taxaw naa la non li ma ñëwal moom dafa am défaut quoi comme fii dafa mbaq fii dafa kii am problème fii bëgg la indil problème xam nga bu fekkee góor dina am yenn compréhension yi mais bu fekkee jigéen tey boo ko ñëwee li nga xam ne tey dafa am ay quelques défauts mbaa fitna boobu du la ko indil ñëw fii si atelier di indi bruit affaire yi noonu quoi. waaw fitna googu moom ci lañ dëkk ku lu teer war na ko mën a xam waaw fitna googu moom mënoo cee jug moom fekk yaa ngi liggéey ay jigéen moom doo jug ci seega c'est-à-dire lu mënta ñàkk la fa am parce que jigéen moo la xaw a doy waar quoi da ngay ñawal li ñu indi ay seen coow seen business yoo xam ne doo xam mais loolu mënta ñàkk moom yaa xam nooy doxalee rek pour mën cee génn parce que yaa soxla seen moonin tamit yow yaay naxante ak ñoom pour jot seen moonin rek seet foo ko dugal mën na dem. tey jii tey soo amoon tey benn message booy jàllale sa mbokku ouvrier téer yi tey lan nga leen di wax tey ban conseil nga leen di jox pour ñoom ñu koy doxandoo téer yëpp téye ko di ko doxandoo. waaw moo ñuy yaatal seen xol rek tey mën a négocier ak nit ñi di naxante ak ñoom xam nga ku ñëw ñu seet na ñu war a mën a doxee ak yow rek xam nga pour mën a seet na nañuy naxante yow ba am seen moom parce que ñoom nga soxla te ñoom tamit dañ laa soxla kenn mënul dem bàyyi kenn dañuy jéem a naxante rek xam nga suñu biir yaatal suñu xol lu ñu la mën a wax tamit xam nga da ngay sëgg rek soo sëggee mu romb après xam nga nekk ci leneen quoi loolu mooy àdduna mais su ku la woo ko tam nga xuri ko su yàggee day métti te jaru ko yéen soxlante quoi fa ngeen ne muñalante nangoo dee ko tamit yéen business parce que aar bi moo demee noonu foofu coow am mënul ñàkk parce que liggéeyu wax la quoi liggéeyu coow. tey su bëggee ñëw tey benn yëre xew comme tey am benn soxna si xew mu la tey sama yëre yaa koy ñaw léegi loolu noonu tey ñaata temps la war a mën a durer ci yow. waaw ça dépend ci business ni mu lay dikkee rek su fekkee tey nga saturé mën nga ko appal temps mais su fekkee saturé woo tamit am na nooy jëlee tamit da ngay liggéey rek da ngay jël ngeen wax mu envoyé la modèle nga jëlee ko mesure nga liggéeyal ko ci ni mu gën a gaawee su nekkee tamit dafa saturé dafa gàtt te fekk am na loo jàpp da lay jaral nga enchaîner fanaan xam nga enchaîner fanaan liggéey ko benn yoon mu jeex nga libéré ko mu dem. tey yëre xew boo ko doon ñëw tey ñaata waxtu lay diire ci yow wala ñaata jour la def ci yow wala ñaata semaine la def ci yow. non ça dépend ci modèle mais ne nekkul loo xam da nga koy teg après muy jëm ay suba nga ciy liggéeyaat noonu soo ci concentré war nga ko mën a liggéey ci journée bi après yi des ay finition ak affaire yi nga soog a pare nga finitionné ko normalement 2 jours nga ko mën a liggéey parce que ti si perlage ma dafa xaw a méttee liggéey am na ñu ko mën a liggéey ay semaine ak yooyu mais man moom bokkuma ci yooyu nag su nekkee dañ koy concentré moom ak diir war nga ko mën a liggéey vite fait après
jàll ci leneen parce que temps bi dafa xat ko amul xaar. am nga soxna. non non. lay xaar ba amoo soxna. amoo gel sax. man maa may dégg ñu ne xaalis mi ngi ci téer yi de loolu laa dégg gars yi wax xaalis téer yi ñoo ko yor parce que léegi doo xoolee dëgg bi jigéen ñi ngi sol ay yëre yu bees yëre yu rafet góoñ tamit la même chose ñu ngi sol ay yëre olof yu rafet te yëpp pour man téer yi ñoo koy ñaw. waaw téer yi ñoo koy ñaw mais sutura rek téer yi moom mooy loolu gars dañ leen koy jiiñ mais est ce que nekkul gars yi ñoo yor moo nin non est ce que loolu la caméra yi téye moo tax nga naan amoo soxna ba naan amoo gel. non même pas caméra. non xanaa xamu leen non téer dañoo xaw a dangereux nag de téer dañoo xaw a njàng de am na si ma xam ñoo xamante ni yoo dañoo xaw a garaaw. non loolu moom sama ñoom patron Ibrahima Diouf ñooñu moom ñoo téer yooyu xaw a demee noonu mais ñun moom amuñu gel moom suñ patron yi daal ñoom daal daan nañ am gel moom. ñoom moom dañuy am gel est ce que wóor na. non wóor na ñun moom amuñu gel moom ñun moom. waaw mais instant yii dama bëgg xam yow comme que yaa ngi liggéey suñu borom mi ngi dugal wërsëg bi macha allah yàlla na yokku mais la ngay xaar bu tàgg soxna tamit. waaw mais léegi si tey incha allah loolu ay. parce que soxna tamit dafa baax ci góor de. waaw loolu am na tawfeex loolu moom ak tawfeex bu wër la mais nag dañuy xaar ba garant yi xam nga suñu joxee feu vert rek ñu mën a dem quoi comme ça feu rouge la ñoom ñoo ñu xaw a baare tuuti mais suñu poussé rek ñun dinañ dem ndigal daal la ñuy wéyee fi mu ne actuellement ñu ngi topp seen ginnaaw daal di leen déglu ñoom li ñuy wax rek loolu la quoi oui. mais tey la ngay wax tey état bi tey pour loo xam ne dina la ci mën a dimbali yéen yi nga xam te ne da ngeen di soxla courant comme raa nga soxla place comme raa nga bu paree soxla tamit vie bu baax quoi. waaw actuellement ñun téer yi moom ñun téer yi leen rek la ñu mën a dimbalee mooy pré-apporté bi dugg si ñu bloqué ko mu bañ a dugg si comprendre nga. c'est pré-apporté moo gën a yomb la ngeen ñëw tamit. non moo gën a yomb mais moo gën a bon ñun li ñuy ñëw moo gën a leer. non xam nga dëgg bi tey toll nañ foo xamante ni boo lambi fii mu seere am xol foofu gën a yomb. non même pas seereewul ci ñun du seeree ci ñun sax ama leen dafa gën a bon rek moo tax xam mais dañoo war di laal ci ñun ñi arrêté loolu noonu ji fiy dugg ñu arrêté ko bàyyi téere ñu doxal ñun suñu bopp ñun war a mën a liggéey loo xam ne ñun maanaam ci réew mi lañ koy liggéeyee mu desaat ci réew mi. seen tamit modèle yi gars yi di indi pré-apporté bi tamit est-ce que yow dañ koy ñaw tamit. waaw mais dañ ciy liggéey ñun dañ ciy liggéey wet bu nekk wet bu ne dañ ciy liggéey dañuy bàyyi suñu bopp rek maanaam jéem a boole ak bàyyil ñun ñu doxal mais suñu liggéey nekk na métier boo xam ne tey lay dugg dafa bari ba maanaam day sooxee da ngay dem ba bari période rek ngay mën a liggéey ci période bi ngay mën a dab ci li nga war a mën a dab mais li des ay kalkal lay doon. ñaata apprenti nga yor. man am naa ñaar. waaw ñëpp dañuy ñaw. waaw ñëpp dañuy toog liggéey waaw loolu baax na. carrément. di nga ñëw téeri essai ñoo yor lépp de. non téeri dañ ciy séen rek gars dañ leen koy jiñ mais du ñoom de. actuellement nii ñun moom xam nga ñun buuxante bi ay période la ci ñun rek. parce que lii nii nekk na job boo xam ne mais job période la ko. waaw. mais dama dégg tamit ñu ni téer événement ba événement lay ëpp lu muy ñaw ko yeneen bu dara xewul quoi est-ce que loolu lu wér la wala tamit wala ça dépend tamit ci yow li ngay liggéeyee. non loolu lu wër la loolu moom lu wër la buuxante bi su baree rek. mooy loolu su weesuwul ay ñaw bagage yi gars yi di ñaw jaayaat affaire yooyu noonu mooy loolu su weesoo loolu moom da ngay ceenaas xaar moom lu ci ëpp da ngay toog xaar gars yi dem ñëw nga ñëw àndaat ak ñoom parce que job bi moo demee noonu. kon isa na kon xam naa li pré-apporté yi dugg fii moo tax mu demee noonu tamit. waaw bokk na ci lu sooxe métier bi en même temps tamit mooy yaay booy yi nga xam ne jànguñu métier bi embauché booy yi tijji seen i place teg seen i machine di buuxante ñooñu bokk nañ ci li gën a rey métier bi ñooñu ñoo gën a rey métier bi. moo tax instant actuellement ñu bari duñ ci gis seen bopp maanaam ñi ko jàngu sax liñ ci gis seen bopp actuellement ñun ñi ko jàng sax amaan duñ ci seen lu mel noonu quoi si. dama waral lu mel noonu kon. waaw mooy ñi ko jàngul la rek ñi ko jàngul la ñooy jël ay employé wut seen i machine teg leen di liggéey ñëw jaay affaire yooyu noonu léegi soo demoon tey marché HLM war a mën a jënd tissu bu ñu ñëw ba pare ñëw fekk lu ñu ñëw ba pare pour jaay la ko nga wéeg ko moo gën a yomb nga jëndee fa tissu yóbbu ci téer pour mu ñawal da ngay obligé jël loola. kon xam naa loolu la quoi. waaw noonu la demee du mën na fay mais mënoo ñëw ne da nga jiital xaalis kon métier doo ko fa am noonu. mais tissu seer na wala seerul. tissu waaw actuellement rek des fois moom ça dépend ci ñoom ñiy dem marché su nekkee nag ñun dañuy jëndali dañuy ànd ak yow dem marché nga waxaare xam nga soo d'accord ak ko nga jënd ñëw ñu liggéeyal la mais jafe na nga jël sa engagement tissu jàmbur soo jëlee engagement départ mën nga jëndal ko loolu normal xam nga. mu dem keneen ne ko lii la waroon jarul loolu nax nañ la affaire yooyu moo tax ñun ñuy moytandiku lu bari dañuy obligé ànd ak yow ba bitige nga xool la saf nga jënd fay ma nga fay ñu dagale sa facture nga ñëw ñu jëlal la mesure imposé le modèle nga fay ñu liggéeyal la. des fois da ngay faral yow di dem di jënd ay tissu lu bari comme ça boo ñëwee fii di ko jaayaat ak ñi nga xam ne dañuy ñëw yor seen xaalis rek bëgg lu rafet quoi.
non waa jafe na nag des fois xanaa ci yenn comme rapport yi bagages yi yooyu moom dañuy obligé dem marché jënd ay tissus ñëw ñaw après ñuy jaay waaw loolu dañ koy yomb def quoi ci loolu rek lañ mën a def parce que mënoo dox ci benn business ne lii rek moom mooy liy dem. man lu ma jaaxal man saa waay nanguwul ba tey nii moom mii gis boobu ci ñëw te man lu ma jaaxal man dëkk bi ñëppay sol yëre yu rafet te loolu téere ñoo koy ñëw. waaw mais téere ñoo koy liggéey loolu moom mënul ñaax mais nag xam nga jamono moom yaa ma gën a xam jamono moom loolu demee mais téere moom dañuy daanoo ko jóg rek li jëpp la ñuy soxla événement daal lan am moom événement moom ñoo ko moom ci li gars yi wax sax mais ñun dinañ pare événement sax di ñibbi suñu gaale yi gars yi yaakaar ñu yeeg loolu mais fekk na débat du ñu wër dërëm. li waral loolu la may waral loolu léegi. waaw mais job bi la rek job mooy demee ak temps bi ni muy tëddee ak yeneen affaires yi xam ne mooy loolu mais job bi gars yi teg nañ ko bët mais eggul fi mu war a dem de non non. xam nga tey client yi tey bu ñu ñëwee sa place tey nii dañoo bëgg yére wala dañoo bëgg lii ñëw bu ñu ñëwee ba pare normalement ñoom war nañ mën a xam ni yow mii kat comme naan da nga yor ay ouvrier yi nga xam ne da nga war a jox sa xaalis da nga war a fay quoi. si li ngeen di jëflanteel fii jànkonteel yi ngeen am si seen métier bi est-ce que ñoom client yi dañ ko xamee noonu. non duñ ko xamee noonu parce que jàpp nañ tey sa jour yaa ngi say machine ñu ngi daw jàpp nañu yaa ngi ak moom xam nga yow ñu bàyyi xel téer yi waaw war nañ bàyyi xel téer yi di leen bàyyi di leen desal loolu du yoon mënul ñàkk nag ci àdduna mais tamit du yoon parce que ñooñu noonu ci loolu ñu nekk noonu ci la ñu war a mën a teral seen i waajur ci la ñuy fay seen i place ci la ñuy lijjanti seen i code kon ñoom ñoo leen war di mën di dimbale di leen bàyyi xel te xam ne ñooñu am na ñi leen di xaar rien que am na luñ ci soxla loolu du caagante dañoo bëggee mais ñoom ñoo ñu war di comprendre te xam ne maanaam fañ ñu fekk bërëbu jàmbur la ca lañ ñu fekk machine yooyu ñu toog noonu donc ñun ñoo ko moom mais machine yooyu ñoom ñoo ñu war di mën a fay te ci ñun loolu la ñu yaakaar sàccu ñu defuñu leen agressé wuñ defuñu liggéey dong lañ xam ci loolu la ñu war a mën a teg loxo jàppale ñu mais client da lay yore sax dañ lay yore sa xoolal di la teegi di ñaw lu feneen te loolu rafetul nañ bàyyi xel téer itam bu baax. tey jii boo amee message booy jàllale tey boo président di ko yëg parce que jàpp na instant ni àdduna yëpp ñu ngi lay seetaan tey message bi xam ne boo ko bëggoon jàllale ba président yëlatee lan nga koy wax lan ngay wax tey jii li nga xam ne ni moom ngeen ni am li nga xam ne moom ngeen ni jàkkoonteel si seen li ci métier bi quoi. waaw suñu métier bi moom wax dëgg naa dañ ciy jàngoon itam lu mais de mooy comme la ma la wax rek lay dugg si maanaam suñ ñu ko gënoon mën a wàññil dina gën a kii quoi dina gën a mën a taw feexa ci téeri ka actuellement waaw. daal côté boobu kese ngeen am loon di kaas yéen téeri quoi. waaw côté boobu daal dañ ciy kaas moom wax dëgg côté boobu moom mooy loolu. kaasoo leen tamit ci chantier yi ci marché yi di ñëw gars yi di indi ñaw yi di ñëw xam nga affaire yi yomb tisi yi yomb li ngeen di utiliser tamit yëpp mu yomb pour ngeen mën a liggéey am loolu mën a dajale pour yóbbu seen kër. waaw maanaam itam day yéeg parce que boobu tamit ak yéen business yi ñuy liggéey yëpp daanaka tey mën na toll fii suba mu ñëw toll feneen loolu moom tamit suñu ci mën a dimbale tamit day gën quoi waaw. pour gars yi xamul quoi ban tisi moo gën a seer si tisi yi ngeen di ñëw yéen. waaw mais tisi moo amul tolluwaay parce que mënoo koo natable tey mën nga génn tey tisi bi mu jar la ñu dem nga laajte ñu ne la 80 000 gannaaw suba nga dem fekk fa beneen bu gën a kawe bi wàcc bee yëg parce que. mais jamono jii nii am na bu nekk au top. waaw actuellement loolu mënoo ñaaga mais mënoo teg ne au top fii la parce que tey bii day génn nga ne moo taxaw suba nga dellu marché fekk fa bu ko gën a kawe gën ko riis mais jigéen ñi xam nañ ci dara moom ñoom ñooy ëpp li ñuy dugg ci bitig yi ñoom ñooy ëpp li ñuy jàngoonte ak tisi xew yu seer yi ñoom ñooy ëpp li ñu koy dox ñooñu noonu xam nañ ci dara te xam. est-ce que mos nga liggéey góor mu pare naa la non li nga ma defaral baaxul wala problème am ci yéen ñaar. non góor mosul am problème boobu noonu téer yëpp war nañ ko mën a seede wax dëgg mosuñ ci am benn jafe-jafe suñ jafe-jafe daal ci aar bi moom lenn la mooy client yi te jigéen ñi ñoo ëpp lu ñuy ëpp ay jafe-jafe wax dëgg ñoo ëpp lu ñu lay tegal loo xam ne mooy loolu dañ naan day doon lii sax ñu ne la loolu moom jigéen ñoo ci ëpp coow waaw parce que liggéey bi liggéey coow la foog ngay muñ waaw nangu jàngonte yenn business waaw mën ta ñaar waaw mu am nañ gën a yaatal xol yi rek gën a xalaatal xam nga gën leen mën di bàyyi xel nit ñi te xam ne maanaam nit ñi yemuñu quoi. léegi yéen bagage yi ngeen di jënd nii comme ñuy jaay ay populingër ay tiseet ay wëñët affaire yi ngeen di soxla yéen quoi tey ñoom la nga leen di wax pour loo xam ne mën na leen si jàppale yéen ñi nga xam ne yéenay toog di ko ñaw. waaw actuellement ñoom moom doo leen mën a toppee dara mais lépp ci état lay doon rek parce que ñoom ci ni mu génnee ci ñoom noonu la ñuy mën a xam nga mën a seet luñ ci am tamit pour ñoom yóbbul seen i njaboot. xam nga tey da ngay dem si benn boutique nga laajte ko mu la lii boo joxee 2000 di nga ko am nga dem fee luy jar fii 2000 mun na jar si keneen ki 3000 te day nekk même ñoom ñaar ñëpp. waaw te loolu tey na nga koy gisee quoi. oui parce que xam naa comme loolu mënul ñaar parce que ni mu leen di dikkee la tey mën na la dikkee nii nga seet loo ci teg nga dem ci keneen ki mu dikkee ko nii mu seet lu mu ci teg loolu moom doo leen ko toppee mais maanaam ci fu muy génnee lay doon waaw loolu du ñoom ci fu muy génnee lay doon quoi. lan nga bëgg tey si sa métier bi tey lan ngay rêvé lan nga ciy rêvé tey pour tey boo soñoon tey loolu yëpp da ciy nekk.
si métier bi bëgg-bëgg la bëgg nañ ko mais tamit maanaam ñu ngi ciy saako daal xam nga tekki di ñaan yàlla suñu borom xam nga mu motale ñu yéene parce que ñun amuñu leen lu dul suñu waajur tamit en même temps moom suñ leen ci teralee rek wax dëgg na yàlla après des moom dañ ciy doolee sant rek xam nga ñun loolu rek lañ ci bëggagum jamono ji lee xam nga teral ci waajur yi xam nga ak rakk yi ak mag ñi xam nga war cee mën a am soxna tamit xam nga war ci am ay leer yoo xam ne waa ñii dañuy tuddee Ibrahima Niass xam nga foog mu war a am ci biir kër gi tamit muy suñu benn grand baax ci ñun tamit waaw kooku moom fallait que ñu tuddee ko doom moom loolu moom bëgg nañ ko tamit yàlla na ko yàlla suñu borom matal loolu daal lañ ciy reebe moom wax dëgg après ñu bàyyi suñu borom mu doxal. xam nga tey mënut a ñàkk tey ngay liggéey même bu dee sax benn 1 mois booy liggéey sax bis dina ñëw tey nga am lu benn métit boo xamante ni dal na la ci loo xam ne yow maam daal da lay métti ba da lay jàpp da lay touché. waaw lu ci ëpp ñu nag client yi la rek affaire yi moom du leen parce que métier bi nekk lu ñu bëgg mais li ci ëpp ñu ne client yi jàngoon tey bi mënul ñaar tamit comme ni ma la ko waxee rek chaque instant tey kii day ñëw nekk nii kii ñëw nekk nii mais yaay comprendre jéem a seet nan ngay naxante ak ñoom ba génn parce que yaa soxla seen moo ni tamit di ngay naxante ak ñoom xam nga nu mu mën a ñëwee rek nga maîtriser ko xam nga wàccee ko naxante ak moom bañ a coow ak moom naxante ak moom ba récupérer moo ni nam parce que ñoom ñooy ruwaay quoi loolu la rek mais su weesoo ñu nag ñoom moom seen business yi ñuy booxanteeg jigéen ñi ak affaire yooyu ñu amatul beneen problème boo xam ne ci métier bii nii non non. di nuyu waale King of Paradise borom meew mu neex mi moom mi ngi nekkee Cypress waaw di nuyu waale tamit waa Cypress bu baax a baax waaw ñooñu ñu baax nañ ba pare ñu Baay Faal lañ quoi ñoom nangu nañu liggéey bu baax a baax di leen remercier bu di la wax ne fi ngeen jàpp noonu foofu la ba doon jàppee te bàyyi li incha allah lépp dina mën a ñëw. sëñ ñu at ci waxtaan bi tuuti tey su ma bëggoon tey benn baylaat ngan di baylaat pour jëmu si jumaa yi tey jii nan lan la may diggee nan. ça dépend ci tissu bi nga bëggee rek quoi waaw. yow tey su ma bëggoon benn baylaat tey jii man de xaalis laa yor comprendre nga léegi ñaata laa lay jox pour mën a am nga jënd ma tissu man daal la muy soxla mooy xaalis laa jox sama yére. waaw loolu loolu soo kiiwee ñu xam ban tissu nga ci bëgg ñu jël les mesures xool ñaata mètre moo koy ñëw dañu naan temps la après ñu boole la ak maanaam main d'œuvre bi ne la temps la su ko defee yow soo awiyee dañ liggéey lu mel noonu après libéré la ko nga libéré suñu moo nit. léegi yu mel noonu tey boo koy ñëw ñaata temps la war a mën a diire ci yow quoi. non su nekkee matière góor la moom nekkul lu diire moom xanaa lu ñu bëggul moom mais nekkul lu diire soo ko bëggee tey mënoon ko jënd da nga koy génnee moo nit dem jëndal ko pare ñawal ko demee nga mën a paqueté libéré ko nice. bu fekkee bu jigéen moom mooy xaw a jël tout le temps. waaw loolu mën na jël tout le temps sans dépend ci modèle yi nag sans dépend ci modèle yi am na yoo xam moom mën nga ko taf yëngal nii amal liggéey après mu dem am na yoo xam moom fa nga jël sa temps moom si. parce que jigéen ñi léegi gis naa ñu gën a ay modèle yu bare yoo xam ne téere yéen a koy ñaw. waaw ñun moom ñoo koy liggéey moom waaw ñun ñoo koy liggéey loolu moom mënul ñaak parce que ñun moom suñu liggéey bi loolu la da ngay créer rek bopp ngay liggéey da ngay teg si xam nga xalaat ci benn affaire dagg ko mu jàll keneen gis ko mu jàll feneen noonu la keneen kooku tamit am lu mu ci changé mu jàll noonu la liggéey bi di demee ko. te si wàllum métier bi tey lan moo ci gën a métti li nga xamante ni mënul ñàkk ci métier bi quoi comme li ngeen di utiliser soit dagg bi ñaw bi yaa mu defaraat daal lan ban partie moo ci gën a nekk partie boo xam ne ni dafa laaj bopp ba pare laaj calcul. waaw mooy dagg. mooy dagg waaw foofu moom su fausé rek lépp fausé na foofu mais foofu su normal ne lépp normal na quoi waaw dagg taxale moom ñaw moom taxale la rek. mais dagg moom su xasee normal lépp naa sax waaw. kon gars yi dégg ngeen ko nee na dagg moo gën a nekk loo xam ne moo gën a compliqué ci kii bi te man lu ma jaaxal man sama cameraman day dagg. moom day dagg. waaw téer la day dagg de. moom sa cameraman. day dagg de moom fu muy daggee ak ku ko jàngal. atelier la yor de day liggéey de. kooku nag war na noo mën a jàngal. waaw mais dagg moom moo ci ëpp moom su weesoo su jàllee moom su yaaxoo su fausé na. parce que damay dégg gars yi ba ñu ay liggéey téer lu ci gën a compliqué lu ci gën a métti mooy dagg bi. waaw dagg bi foofu la lépp nekk foofu mooy mbóot bi quoi su fausé nag moom loolu moom defaraat ko day xaw a doy waar. dama gis des fois dañuy teg tissu bi nii jël mètre di ci teg di tël kere di tracé affaire daal man daal damay topp saa di bëgg a jëm a xool nii nan laa koy mën a comprendre mais damay xaw a jaaxal tuuti quoi. mais loolu xëy na dadul sa métier yow sa métier moo nekk lii quoi mais les calcul la lépp ay mesure la.
non sama métier du yor micro kese de am naa leen lu ma yor lu yor micro kese. xanaa soudeur nga yow lay liggéey leen lu bokk la yor micro. non dañ bàyyi noonu rek mais xam naa daal am naa benn métier moo yor bu dul téye micro daal. waaw nangu ma wax la mu doon de man loolu jaaxal na mais moo xam naa ne dagg bi daal moo ci la lépp nekk daal gaynde. loolu laay dégg ñu wax dinaa ñëw dagg bi daal moo gën a nekk lu compliqué mais bu dagg bi jàllee nii rek après li ci des moom. waaw reste après mooy loolu méttiwul reste méttiwul quoi maanaam sooy focus moom focus ci dagg bi rek après li des moom du métti quoi dawal machine toog liggéey loolu moom kiiwul mais dagg bi moom soo ci ku ci gën a mën a concentré mooy raw nga say maas waaw fa la rawel bi nekk mbir mi du fenn foofu kese. tey jii boo amoon tey ay commandes yoo xam ne 10 yére yoo xam ne dañ ko war def dans 15 jours war na mën a possible wala. waaw ba muy dëgg. bu kaar te doo ci am benn problème. non sañu ma ko. te boo ko waroon gisee dina kontaan. ba muy dëgg. gisoo du caméra moo la tiim moo tax nga wax. joobeewu ma noonu non. Fall 10 laa la wax de. 10 méttiwul. ci 15 jours. wallaahi méttiwul. surtout bu nekk ñëw ay ñëwu jigéen nag. waaw doo ci bañ fanaan. waaw na pare rek. waaw. mais jigéen yi dañoo xaw a doy waar peut être bëri problème nag teg si. waaw moo waral nga dawal leen guddeeg bëccëg pour bañ a coow ak ñoom mënta ñaa ko waaw. la moo tax nit ki su leen maam ñeneen téeri bëri su leen joxee ñaw bi ñuy tardeel wala am leen liggéey yu ñuy xaarante wala mën naa dama bëgg comprendre la moo waral liggéey di tardé quoi. waaw mais débat ñaari suy tardé noonu leen moo koy waral ama lu ci ëpp day tombé xam nga mën nañ la jox nag mën nañ la jox avance sax débat nga lekk am na ñenn ñoo xam ne dañ lay jox tisi rek ne la jour temps laa ko soxla mais duñ la jox avance loolu tamit dañoo war di ciy wax ñoom ku ci jox nit tiseem mu jëlal la mesure da nga war a yëkkati moo leen bu dëgër nga jox ko moom mu mën a cee liggéey parce que nekkul day dem mesure yi xam nga téye ay loxom rek ñëw noonu non loolu mënul nekk fa léegi mu jël mooninam nga jox ko tisi jox ko moonin mu mën a liggéey mënoo nit jox tisi nit noonu rek ne ko après ñëwal ma ko temps laa ko soxla tardement yu bari ñaari fa lay jóge yeneen ñi nag mën nga leen jox leen avance sama wala nga jox leen lu cëkk ñu seet fuñ ko dugal pour génnee ci loolu noonu boobu dem ñu mën a récupérer moonin dugal ko fële loolu la dem. xam nga tey da ngay jàllante am na ñoo xam ne yaa ngi jàllante ñoom mais ñoom yaa ngi liggéey ñoom quoi léegi ñoom dañ la jox tisi léegi yow da ngay liggéey ba pare ñu leen ñuy doog a fay côté loolu noonu dina leen arrangé yéen ñi nga xam ne yéen ciy liggéey wala du leen arrangé. non loolu moom actuellement nii comme période bi ñu toll nii nekkul suñu arrangement mais su nekkee événement nag moom dina arrangé yéen téer mais actuellement nii nekkul suñu arrangement ndax da ngay xëy xam nga ñu jox la tisi teg ne nga yor benn weccat da ngay xalaat soo ko ci dugalee sax te ab bi jotagul doo ko mën a liggéey su doon daal li ci gënoon moom ba gën ci ku ci jox nit tisi yëgatil moonin nga jox ko ngeen waxaale ngeen déw nga jox ko moonin bu doy sa ko mu liggéey su paree après mu jox la nga delloo ko lim moom waaw. mais xam nga des fois day nekk ay clients yoo xam ne yow dañoo yàgg liggéey di yow te am na ñi xam ne tey du ñuy liggéey quoi xam nga ça dépasse nit ñi am na client xam ne dañuy liggéey yow da ngay defar ba pare ñoom da la jox photo rek envoyé la xaalis wala boog ñu jox la photo jox la tisi bi yow yaay liggéey ba pare su liggéey ba pare nga doog a calculer def lépp ngeen globalise total mu fay la seen xaalis parce que loolu noonu damay gis am na loolu dama yaakaar ne sax loolu mu tane ci yéen que ni nit liggéey la rek jox la xaalisam nga liggéey ko noonu quoi. waaw mais ci benn côté loolu noonu day tane ne day fekk mu fekk ko fa su ko fekkee nag dina tane ci yow mais su ko fa fekkutee fallait que mu jox la moonin nga mën a liggéey parce que su nekkoon tisi kese la mënoo koo ñaw am na loo xam da nga koy jënd def ko ci su fekkee moonin da nga ko ciy mën a def su fekkutee moonin nag doo ko mën a def fallait que nga yëkkati avance jox ko mu liggéey jox la. léegi si biir tisi boobu nga wax noonu tey su ma jëloon su nit joxoon tisi bu seer tey ni nga koy daggee noonu mu am défaut bu ndaw ci dagg bi tey mbaa loolu du indi benn problème si li nga koy si après si boo koy ñëw quoi. waaw mais moo tax ma ne la nañ focus si dagg bi rek su dagg bi normal rek après leneen dootul am su dagg bi normal lu ci mën a am di nga ko mën a defaraat man dañaa ko. des fois tamit mu nga di dagg nii xam nga fi nga war a daggee lii nga juum dagg fa leneen est-ce que kon problème boobu après da nga mën a rattrapé waat ci ñaw bi ba du borom du ko gis du ko xàmmee. waaw mën na nekk ci kaw su fekkee nga pare sa métier quoi. waaw mën na nekk mën nga ko liggéeyaatee neneen am looy santé borom du ko xam mais day fekk nag nga pare li ngay def soo parewul dëgg dootoo ko mën a defar. xam nga des fois tamit nit da ngay liggéeyal moom ba pare mu am yenn mu war la joxtee sa xaalis am na jox am na deseel comment nga naa la léegi après nga yónni sa booy bi ba léegi nii ma wax ak yow léegi loolu tey am na tey soo waxtee nga wax clients yi nga xam ne ñoom ngay liggéeyal pour ñoom ñu mun la comprendre xam yow ni ngay dundee te la nga leen di wax pour loo xam ne ñoom boo leen ko waxee dañuy mën a comprendre kon kuy nekk kon sawaay ji kon lii lay jàkkoonteel ci liggéeyam quoi. waaw mooy ñu jàppale téere rek bu ñu jéem a jàppale téere te xam ne maanaam ñun amuñu lu dul métier bi ñun ci lii lañ am te ci lañ yaakaar ci la ñuy teral suñuy waajur ci la ñuy yor suñuy business ci la ñuy dox suñu lépp
kon nañu war a dimbali téyeer jàppale leen te xam ne des fois dañuy ne ci ay guddi yoo xam ne tamit xam nga day metti te du tax ñu daw du tax ñu toxu du tax ñu laaxut dañuy ceene ci dañuy ceene ci loolu la ñu yaakaar xam nga kon ne war nañu mën a bàyyi xel quoi. loolu ñu maanaam bi ñu paree métier bi ñu commencé dëgër ci métier ci lañ commencé yëg suñu bopp ci loolu mooy liggéeyal nit ki mu kontaan rek loolu ak tawfeex la loolu ñun dañ ciy bég mais liggéeyal nit ki mu am ne ni mu doxee ci nga xam ne yow mooy loolu mais nag yàlla day def ñun dañ ciy daj ci ñoo xam maanaam kuñ ci liggéeyal tamit da ngay kontaan xam nga ñun loolu daf ñuy neex loolu mooy suñu mbégte waaw loolu suñu mbégte la ñun maanaam chaque jour dañ ci am kontaante moom te ñu ngi ñaan yàlla mu jëm ci kanam quoi. léegi ban bis nga mës a liggéey am ci lu la métti torop ba nga yow yaakaaroon ni sax lii nii dina mës a di nga ko mës a jànkuwanteel sa métier bi quoi xam nga loolu mënut a ñàkk. waaw des fois nga liggéey ba pare yow xam nga am ci déception bu rëy. wala nga liggéey ba pare tey jii xam nga kontaan ci free. comprendre nga quoi léegi yow ban bis nga mës a liggéey wala boog loo xam ne mën nga toog xalaat ngi ni man na mës naa jànkuwanteel loo xam ne dama ko mës a fàtte ci lu métti bokk ci sama liggéey bi nii. waaw am na benn yaay boo xam ne moom benn tiisi jox na ma ko ci 10 modèles mais benn bi laa ko liggéeyal après mu indi ma ci coow loo xam ne kenn xamul fu mu toll man kooku daal jàngoon dinaa moom coow kooku indi na ma ci coow lu toll ni àdduna. déedéet waay maa la wax lu mel nii waaw kooku moom. indi na ma fi coow lu rëy. kooku daal laa ci jàngoonte lu mel noonu mais reste moom après mooy loolu quoi. oui. waaw gis nga de gars yi moom des fois mi ngi noonu des fois da ngay liggéey ñëw ba pare xam nga problème am ci nii wala nga liggéey ba pare nii tey xam nga liggéey bu xaw a tardé wala nga liggéey ba pare tey liggéey bi liggéey ni nga ko war liggéey yëpp mais après yow sa problème mooy que ni client bi du mun pour nga am na client xam ne duñ neexu ñoo satisfaire quoi. waaw neexu ñoo satisfaire maanaam neexu ñoo liggéey ba pare ñu rek apprécier si am na client xam ne da nga liggéey ñoom ba pare nu mu mënte mel noo def ñu génn la ci défaut. waaw loolu mën na ñàkk parce que doomu aadama yëpp yemun quoi dafa da ngay liggéeyal nit ki nii mu ne la lii la sax wala nga liggéey mu wóor na lii la yaa jàng sa métier noonu day ñëw ne la du woon lii la waroon doon loolu moom compliqué nit ñi compliqué moom loolu foo dem bu ci douteur ak ku mën a doon soo demee tamit ka zaari na ko noonu. mës nga liggéey nit ba pare mu jox la modèle am nga liggéey ko pare mu la non wax ma la woon modèle bee laa la waxoon après noonu quoi. indi la ci seytaane tey. mooy femme ba ma lay wax rek moom 10 modèles di benn tisi mu jox ma ci 10 modèles benn biñ ci jàpp ñu jàpp ko liggéey ko mu ne du boobu ñu delloowaat ko ci ba mu bëggoon mu deewu ne du boobu ba tey. waaw indil la ci mbamb boo xam man nag des fois damay yaakaar ne affaire yi bañ a fay da ciy jur wala xaw ma wala ñàkk xaas da ciy jublu wala bañ a fay nit ki daal mooy tax nga ko indil coow yooyu noonu. est-ce que du bañ a fay la wala tamit li ngay yaakaar pour fay ko moo nga jotagul pour bëgg a créer benn embouteillage boo xamante ni da nga mën a xaar tuuti. merci ñaare tamit day ñàkk yor xaas bi la bañ la bëgg la indil coow yow doo comprendre lan la mais nag suñ coow bi maanaam liggéeyu coow la quoi foog nga nangoo muñ. du ñëpp nga mën a xama rek mooy loolu topp seen bànneex quoi da ngay naxante rek nangoo muñ ku ne ñuy dukkee rek nga àndeek moom noonu quoi. noo gisee léegi dëkk bi nu mu jaxasoowee ak ñàkk ak liggéey yi nga xam ne fan yi amul comprendre nga lan ngay xalaat ci loolu loo xalaat ci loolu quoi yow. waaw temps bi moom fi mu nekk nii moom gaan lu yàlla xam doy na mais nag ñi ci nekk loo jàpp rek xam nga jàppal ci li nga jàpp te gëm ni ma la suñu waaye suñu borom dina mos a ñëw ñu bañ a xaar kenn ci leen waaw ba xaar kenn ci leen daal loolu am na solo kon gars yi yéen a ko déggandoo kon kii ñu ñëwoon seesi tey mooy suñu maam Ngañ waaw moom day yëngu ci wàllum ñaw waaw. maa ngi bëggee sama caméraman bu baax a baax maa ngi bëggee tamit ñoo bokkal liggéey bi yëpp waaw maa ngi bëggee waa Nasrou TV bu baax a baax. émission bi nag soo la bëggee capté da ngeen ñëw seen Nasrou TV boo liggéey YouTube seen Nasrou TV la tudd chaîne bi ngeen bës abonné bi. laal kër numéro commercial bi ñu jox leen ko si 78 672 84 45 78 672 84 45 lépp loo soxla rek wala lépp loo bëgg a jàllale rek incha allah boo wootee si numéro bi dina la ko jàllale seen Nasrou TV. ñëw si dernière phase yi man sama copain bi nga xam ne mu la ñëwoon si tey jii. yan jafe-jafe nga amat clients yi ndax des fois du ñu jox seen avance jox la seen numéro. nga war a coordonner ñoom après dem bi ci biir tardement am ci quoi xam nga loolu mënut a ñàkk tardement moom mënut a ñàkk ci liggéey. yaa dëgg tardement mën na ñàkk ci liggéey moom mais nag des fois moom yaa ma gën a xam tardement mën na ñàkk ci liggéey ñoom ñooy yow comprendre te xam ne maanaam lu nekku ne lu ñëpp bokk rek maanaam man su waa mooy loolu te ñun dañ ko bokk ak ñoom ñu bokk ak ñeneen xam nga ñoom ñooy comprendre ne maanaam ñoom dañoo bëgg am na ñeneen ñu bëgg quoi ñoom ñooy dawal comprendre rek xam nga jéem a comprendre téeri quoi parce que du ñoom kese tamit ñoom ak seeni morom la
est-ce que yow mosoo am benn client boo xamante ne mos na jox xaalisam comprendre nga léegi ba xaw a tàdd mu lay woo doo ko jël wala xam nga gars yi moom mooy loolu des fois bu affaire yi taree nii wala affaire yi setéré nii soo leen wooyee dañuy gis affaire bi dañ lay bàyyi ci biir ba am lu ñu réglé pare doo mën a wax ak yow quoi. waaw benn instant moom xam nga des fois da ngay saturé moom doo am sax temps wu jël téléphone xam nga mais dañuy jàpp nag ne di bañ a jël non du foofu noonu soo paree après da ngay rappelé waat gars yi rek xam nga expliqué ak ñoom mais am nañuy jàpp ne maanaam comme da nga tardé seen business doo leen jël affaire yooyu noonu fekk demee fa noonu quoi ñoom ñoo war di comprendre des fois am na soo am soo ko toll moom doo sax tal téléphone yow liggéey bi da ngay toll seet na mu génnee say loxo xam nga ñu mën a jàll ci leneen. kon dégg ngeen client yi yéen a ko déggandoo. maa ngi jàll tamit message di nuyu waale soxna Ami borom li ci salon maa ngi koy nuyu bu baax a baax waaw di nuyu tamit sama caméraman ñu koy wax Modou xam nga di nuyu sama invité bi ma xam ne moom laa ñëwoon tey seet si fii nii waaw di nuyu sama famille waaw di nuyu waa kër ga di nuyu sama frère yi sama sœur yi di nuyu samay soxna ñëpp maa ngi di nuyu nag Sénégal maa ngi nuyu Sénégal di ñaan yàlla jàmm yàgg fii Sénégal parce que jàmmu Sénégal mooy suñu jàmm ñun jeunesse bi te ñun suñu jàmm mooy jàmmu Sénégal ndax jeunesse bu ñu amee jàmm réew mi naat su boobaa Sénégal day neex te bu Sénégal neexee ñun ñoo ko moom ñoo fay toog di ko liggéey comprendre nga ñu bañ a uti leen lu ñu uti si dëkk jàmbur rek war nga mën a réagir fii suñu dëkk kon sëñ bi yow lay tàggatoo. waaw ñu ngi sant suñuy waajur bu baax sant suñu maire Yacine maire Sène waaw maire bu dégg daal maire Sène ñu ngi lay ziar di la sant di la ñaar di la jox sa wàccuwaay. waaw di sant samay frères ñoom Abdou ñoom Aliou gars yi waaw sama rakk yi waaw gars yi ñu ma déggal leen wax dëgg na yàlla ay frères yu am tawfeex la am yu déggoo xam nga maa leen di sant daal ñoom ñëpp daal seen taxawaay di leen sant bu baax tamit waaw di gërëm sama benn jigéen bu ñu naan Njàppali Fall kooku tamit ku baax la. ñu naan Njàppali Fall. Njàppali Fall. ngañ mu ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay. waaw kooku baax la moom waaw ak sama benn yaay boobu baax bu ne fii ci gaale bi waaw yaay boobu baax moom tamit sama xarit la sama lépp la moom maa ngi koy gërëm tamit moom gis naa taxawaayam tamit ci man oui. kon nooy dundal sa waa koñ fii nii. waaw jaama rek ku ci nekk xam nga comme ni ñu koy waxee rek ñun àdduna moom fuñ ci toll mooy tolluwaay bi koo nekkee mag ñu jox la soo wàll soo nekkee ndaw ñu jox la sa wàll xam nga ñun ñëpp ñu ngi béggee ñëpp xam nga seq ak ñëpp jàmm parce que ci loolu leen toll quoi àdduna moom lu jaam da ngaa gën ñu ngi am ak ñoom jaam bu baax yaatu ak ñoom béggee ak ñoom kaf ak ñoom di réew ak ñoom waaw loolu moom nice moom ñu nag waa koñ moom amul benn problème. léegi tey looy wax waa koñ mi tey jii. waaw xanaa di leen sant di leen gërëm rek xam nga te di leen di wan ne maam sama waaye ñun ñu ngi ciy daal ci lañ nekk amuñ mosuñ cee jóg ñoom tamit ci lañ nekk tamit buñ ci fexee jóg tamit buñ ci jóg nay rafet daal ba ëllëg si biir mooy loolu waaw dëgg. waaw leen la rek ñu ngi sant yàlla xam nga di sant dëkkandoo yi tamit xam nga sama waa kër yi xam nga ñoom moom amuñ benn jafe-jafe amuñ benn problème ku ci mel ne Taafaatu moom mooy seen yaay moom maire bu baax la am. kon Taafaatu yu lay bëgg de passage ah. oui ku ci topp mooy Mbaajo doomam la ak ñoom Daaru Fall xam nga ay dëkkandoo yu neex a dëkkal lañ daal ak Ibrahima Diouf xam nga grand frère yu neex a dëkkal lañ wax dëgg carrément fii moom naaj moom ñu ngi ci tawfeex ñu ngi jaam ak man xam nga ñoom ñëpp ñu ngi ci salaam moom waaw. kon jamono jii de ku bëggoon ñëw fii ci Ngagne Création tey nan ngay def ba ñëw fi tey. waaw actuellement fii moom soo ñëwee ba Siva rek soo ma woowee maanaam suñu biram dañuy gisee quoi incha allah. fan la war a mën a woowee ci ban numéro. 77 702 53 61 numéro boobu noonu ku ci woote rek waaw di nga mën a. dégg ngeen sama gars yi 77 702. 53 61. kooku ci composé rek di nga jot Ngagne Création mu defal mu dagal la moom dégg naa ni puso bi xaw ma loxo moo dagg si am na ko gars yi du waxee nii rek. ciseau damm ci loxo bi yooyu noonu kon gars yi seen émission mi ngi noonu comme ni mu leen ko waxee woon léegi samedi bu jot ngeen ko mën a amee fii nii seen Nasrou waaw ku soxla woon seen Nasrou nag numéro bi yëpp mi ngi noonu daw suuf boo ci wootee rek incha allah rabi di nga mën a jot gars yi waaw di bëggee ñëpp nag. waaw fàttewuma kenn maa ngi remercier ñëpp ñu jàpp si liggéey bi yëpp maa ngi di remercier waaw di remercier sama waa groupe di remercier waa Nasrou TV waaw di remercier ñëpp di leen jox di daje ba beneen yoon ak beneen kàngam seen émission sama métier ngi ànd seen niga seen xarit niga Abdou Ndiaye One Love sama gaay